الإيمان كلما ذكر عاقل به إلا وذكر ركن من أركان الإسلام الخمس وهي الزكاة. ثالث ركن الإسلام وهي سنن الزكاة لأنها تزكيها وتطهرها وتمضي بها، وهو نظام الاقتصاد الإسلامي وهو أصل المال من طبقة الأغنياء إلى الفقراء، ولا تتم الإسلام والمسلمين إلا بها، كما جاء في حديث ابن عمر رضي الله عنه بني الإسلام على خمس إلى آخر الحديث. أولا لا بد أن نعلم أن جزءا من مال الله استثناءه لماله فليس بملكتنا، وأن المال مال الله ولا يكفي القسم للنبي المرسل ولا إلى ملك مقرب، بل توليه لنفسه ووصفه بثمانية أصناف وذكروا في الكتاب العزيز إنما الصدقات للفقراء والمساكين. وفي الزكاة ثلاثة شروط وهي تمام الحول وتمام النساء وتمام الملك. معنى في الحول أن يكون شرعا قهريا، لأن كل صلاة شرعية يجب فيها سنة واحدة. ومعنى تمام النساء في السهر والفتة 85 من الزكاة. وهذا الشاعر فإذا الزكاة فيما يتصل عين وثمار ونعم، في العين والأنعام حق كل عام يذكر الحق بإدراك الجرام. وهذا في زكاة الحصر وآل حقه يوم الصالحين. لا زكاة لكل النساء إذا كان ولد بالسنة خلافا للحنفية. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد إخوة الإيمان، جاء في قول النبي صلى الله عليه وسلم إذا أبيت الزكاة مالك فقد أذبت عنك شره، رواه خزيمة وصححه الحاكم. وقال أيضا حصنوا أموالكم بالزكاة ما ترك مال في بر أو بحر إلى بحبس الزكاة، رواه الطبراني والبيهقي. mbokk jullit yi bi ñu jugee ci ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa suñ tuddee atum gàddaay bi Tamxarit te mooy xamule bi ngara dañoo tudd benn ponk ci ponk lislaam yi te mooy ñetti de ponk bi te mooy asaka. li tax ñu taamu ci wéeru yéen at bi atum jullit ñu tàmbalee ci wéeru ñu toog tey te mooy lan mooy asaka nag. ñu tudd ko zakat mooy day sellal alal te di ko laabal te di ko yëngu. asaka nag nizaam mooy iqtisaadi la boo xam ne suñu borom manière benn méthode la ci wàllu économie islamique mooy jël alal ci ñu am jox ko ñu ñàkk ni. lislaamu nit ki du mat mukk ndare daa mat ne bokk lislaam yi yëpp dañuy juróom kooku njëkk ci asaka xaw ma bokk ndax islam dañ ko tënk ci dañ koo tabax ci juróomi ponk. asaka da caa bokk nag. asaka nag alal yi yàlla nag yoo xam ne moo ko settee ci alalam génne ko ba mu koy séddale rek jox ko ab yonent ne ko séddaleel ma ko woo ko am malaaka mu xaram ba ko jegee na ko séddaleel ma ko moom moo xool daal ni ñii daa ko séddaliloo ñu ma ko joxal nii tànn ko juróom-ñett mooy ku ñàkk ku yorul dara ku ci liggéey ku ñu miir ak xolom ku nekk ci yoonu yàlla ñooñu ko tudd. kon ñooñu nag ñooñu war a def asaka. asaka nag am ñetti sàrt ba ci njëkk mooy na mat at su matee at na mat nisaab ci lañ koy saabal
nan ko moom kon ñett yi bu dëjëm loo moomul doo ci génne asaka lu matul misaal doo ci génne asaka lu matul at doo ci génne asaka soo koy génn nag na nga ko génne ci ati gàddaay bi te mooy tamxarit tamxarit màggal gàmmu ratul gàmmu donc ci loolu ndax ati tubaab yi ëpp na ati guddi yi fukki fan ak benn moo tax boo tënk woo ci génne asaka ci ati tubaab yi fanweeri at ak ñett yu ne soo ko génnewoon asaka am na benn at boo xam ne génne woo asaka moo tax ñu bëgg nga tënk ci ati jullit yi ba ci toppaat asaka fi ñu koy génne ci tee wurus ak xaalis ak lan ak meññal mooy mbay ak jëf mbokk yi lii lañ génne asaka bu dee mbay la waa suñu borom moo ne waatu xaq fu mu saa bis bi nga xam ne góob nga sa alal bojj ko ci ngay génne juróom-ñeent yu ne fukkee nga génne ko bu fekkee ne tey da ngay roose genn wàll bi ngay génne mis ko roose bu fekkee ne tey da ngay roose ba yàgg taw ngay ci gerte avant ngay ak bi ngay roose ba yàgg taw bi ñëw taw bi àggaleel la ko da ngay xool la ci ëpp ñoom ñaar nga génne ko asaka bu dee taw bi ëpp génne ko nga xeeras ko taw bi bu dee roose bi ëpp nag nga génne ko ci roose bi kon loolu mooy wute bu dee jur la suñu borom bëgg sàmm la bu dee gàtt la boo amee ñeent gàtt te nga génne benn bu dee xar ak bëy la bu dee nag la boo amee fanweeri nag ngay génne benn kon suñu borom pour soññee ci sàmm la soññee ci liggéey na ndax ko amul doo génne asaka mbokk yi bu dee nag kuy commerce la ci at mi day xool day wanteer dem marchandise bi mu amee boo koy wanteer bu mu ko wanteer ci li mu ko jëndee woon da koy wanteer li muy jar ci marché bi booleeg bor yi ñu ko amee yi nga xam ne wóor na dañ ko fay mooy li ñuy wax solvabilité boo dee xam ne dañ ko fay mu boole ko xiyaas ko génn ci asaka tam nag moom tamit mu boo xalaataat bor yi nga xamee moom da koo amee mu génn wàll ko ci léegi bu fekkee ne sart amul aw fas bu mu am wala kër bu mu am wala oto bu mu am man koo jaay fay ca bor boobaa bu ci xiyaasaat bu ci génn wàll loolu tamit dama koy bàyyi xel bu dee mbay la asakay mbay juróom-ñaari barigo ak genn wàll bu dee dugub bu dee gerte ñeenti barigo ak genn wàll am ñu ñëpp daanaka xiyaas nañ sax ñëpp na mat juróom-benn barigo muy ceeb muy mboolem xeeti mbay yi lépp juróom-benn barigo ba ci gerte tey boo demal Saalum bii tey am ñoo xam dañ ci génn asaka ndax bi ñu tudd asaka yi génn waale ko ci waaye nag am ñoo xam dañ ko xiyaas ci yeneen xiyaas ci yeneen xeet yi mu nuroon moo tax ñu suñu boor dañ ko génne waaye tey boo demal Saalum bi jógee bii tey Kaolack ci ñoo xam dañ génn asaka ci wàllu gerte bu dee koo xam ne tey jii dafa amoon bor boo ko nit amee ñàkkoon ci yaakaar mu xëy muy nit ko ñett ci ñoom tey boobaa day xool da ciy génn mel ni ak asaka wala mu amul xaalis bu réer mu jékki xaalis ba feeñ benn at ci génn asaka nag war na ko wérul bu doon yeneen ponk yi nag gone julli waru ko mën ci misaal waaye sopp nañ ci moom mu tàmbale ko def ab dof tamit bu am xaalis boo ko yibit moo gone ka yor seen wàllu alal saa su génn asaka jotee da ko war a génn bu dee wàllu mbay la tamit fekk misaal nit ki day fay ay bor ba noppi bu dee asaka day fay bor bi waaye bu dee mbay nag day génn asaka yëpp doo ko fay mag doo ko fay bor bi bu dee ñaar ñu bokk ne di commerce ci misaal benn commerce bi ci biñ ko éventuélé mu mat téeméeri bi kese képp yem ñu séddoo ko asaka waru ci ndax matul misaal loo tamit ko ñëpp xam ba ca toppaat mooy koo xam ne jigéen joo xam ne dafa yor ay takkaay ci wàllu wurus dafa yor takkaay ci wàllu wurus bu fekkee ne taar rek koo tax a jóg ngir sañse kooku asaka waru jot ci mashabul maliki xilaafan nag ci mashabul imam Abu Hanifa bu fekkee nag dafa tey damaa jënd wurus bi denc ko ngir ëllëg su ma soxla xaalis jaay ko moom lañ soxla boobaa asaka da jeewal kon mbokk yi
asaka mi ngi noonu asakat mi ngi noonu ñu ngi ci weeram te war koo génne asaka nag yonent bi nee na képp ku génne asaka génn nga sa alal sa ayu alal képp ku génne asaka génn nga sa ayu alal daal wax daal dafa tëj leen seen alal ci génn asaka alal yëpp yoo xam ne dafa sànni daa réer wala mu takk wala ñu sànni ko nga la wóor alal yooyu lépp daal dañ ko génnewu ci asaka kon mbokk yi dañ faral ci ponk yàlla yi yàlla digal te di ko génne te yàlla may wërs bu mën a génne asaka te bu may ñu xool mën ko génnee te nan ñu ko diggalee yàlla ko defee noonu وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات له واسلك بنا نهج رشد وقنا زلا وقنا الجن والشيطان لباب وكملا كل ما هو نقصده وهب لنا كل ما نختار له اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وخير امته وصلى الله عليه وسلم